Ô 18 Safar, brille, éclaire le monde par ta lumière sublime. Purifie les âmes par ta clémence démesurée. Sauve-nous par ta miséricorde généreuse. Vivifie nos cœurs de tes khasaïd envoûtantes. Oui, 18 Safar. mbokk yi seetaan La Différence TV asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñoo ngi leen di sant di leen gërëm waaye ñoo ngi leen di ziyaar di rafetlu bu baax ànd ak ngeen di ànd ak ñun ci La Différence TV ci bépp émission boo xam ne ñi ngi ko fiy defal ñi ngi ko fiy amale waaye ànd ak yéen it ci suñ jotaay bi nga xam ne ñi ngi ko tuddee 18 safar 18 safar di amee ci biir weeru safar waaye li muy tegtale mooy ab joxoñ boo xam ne ñi ngi koy joxoñ 18 safar safar mooy weer wi nga xam ne moom la ñuy wax ne mooy weeru nitu yàlla yi muharram ñu ne mooy weer wi nga xam ne mooy weeru yonent yi moo tax ci tam xarit xew-xew yu bari ñi lay wax ne xew na ci yonent sàngam ci la defoon nangam yonent sàngam ci la defoon nangam yonent sàngam ci la defoon nangam bu dee weer wi nga xam ne mooy safar nag am na ñaar yu ci siiw benn bi mooy 18 safar googu ma wax waaye boo demee itam ca Seexuna Ahmad Tijaani am na guddi guñ ciy tudde laylatul katmiya moom itam di dëppoog 18 safar moo tax ñu ne mooy weeru waliyu yi 18 safar di bis bi nga xam ne ci la sëriñ bi génne woon Mbàkke Baari dem Ndar wax ne xarajtu yawma sabti saamina ashar fi xidmatil muxtaari fi sahri safar nee na génn na bisu samedi fukki fan ak juróom-ñett ngir liggéeyale yonent bi nga xam ne mooy ki ñu tànn waaye ci weeru safar tukki boobu lu am solo la lu jara jàngat la moom lañ tudde tey màggalu Tuubaa ndax man koo fàttaliku màggal la tuddoon kese ca mag ña biñ ko tàmbulee def ci Touba ñu dolli ci kon màggalu Touba li muy tekki mooy màggal gi ñuy defee Touba Sëriñ Touba radiyallahu anhu moo ci am yiwu rëy woo xam ne ñun ñoo ko am yiw woowu moo tax mu ne sant leen ma ci sama borom xam nga nit ki nga xamante ne bi mu amee liggéey ci la fayeeku moom amul liggéey ba xéewal lay doon ci moom waaye nit day yaakaar ne liggéey bi daa metti ci moom maanaam ki ñu wax ne ko dajaleel ma móoli dafa tasaaroo boo noppee dinaa la ci fay 25000 am ku jàpp ne dajale móol yi daa bari coona ba nga koy yërëm ci coono bi te moom pay giñ ko ci dig tax na gisut coono bi noonu la mbir mi mel moo tax sëriñ bi wax ne asiiru ma al abraari xiina asiiru wa zanna al ida anni hunaaka asiiru maanaam bi may dox tubaab bi jàpp ne daf maa jàppe ma ab prisonnier maa ngi dox waaye maa ngi ànd ak al abraar mooy gaa yu baax yi ma wax ne ñaari maanaa la am mooy gaa ñu baax ñooñu nga xam ne ñooy asaxaabatul kiraam sëriñ bi wax ne maa ngi dox ànd ak ñoom maanaa bi ñu ci gën a jege ñun mooy maa ngi def lañ doon def maa ngi ci seen programme mooy nangoo tegoo lu diis ngir am fayug borom bi subhaanahu wa taala nangoo tegoo ay nattu ngir am payug borom bi subhaanahu wa taala a xasiba annaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum laa yuftanuun sëriñ bi daa yàgg xemmee ma bokk ci gaa yu baax yi ndax sëriñ Basiiru wax na ci Minanul Baaxil Xadiim ne sëriñ bi nee na soxna jaara da leen daan nettali nit ñu baax ña ba ñekkee ay tuut tànk di leen nettali ñoom imaam Junaydi di leen nettali ñoom imaam Ghazali di leen nettali kummalul awliyaa yooyu loolu tax na ba mu wax ne sëriñ bi bu ko soxna si masaana tëral ci jamonoy tuut tànk fi ñuy tëral tuut tànk wala ñu jàpp ne tëdd na bu xoolee seen ko ca der ba mu tàmbulee julli guddi gi di naafila ndax liñ ko nettalee ne ko nitu yàlla yi dañoo fonkoon julli guddi programme boobu nag la ma sa am ak it bëgg a doon liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te muy dëgg xemmeem ko lool waaye nag cër boobu li koy tax a am mooy ab nattu dal ci sa kaw bàyyi ko ci borom bi subhaanahu wa taala nga muñ ko ba noppi attan ko
bu nattu ba jeexee rek yiwu du jeex moo cay topp woo xam ne du fay ba àdduna di tukki. sëriñ bi nag di xaar nattu boobu ak di ñaan yàlla mu boole ko ci jàmbaar yooyu demoon na bay ñaan yàlla boole ko ci ahlu badrin te mooy ñi ànd ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam xare Badar te ñooñu ay góor lañ yu yoroon ay jaasi ak yat dem jàkkaarloog seen moroomi góor seeni bakkan des fa. ma ne loolu bi mu ko bëggee di ko xemmeem di ko ñaan boroomam subhaanahu wa taala nattu bi ñëw tegu ci kawam kon mooy liggéey bi daa tegu ci kawam mooy la ma doon ñaan am naa ko kon nag sant leen ma yàlla ndax la ma fa jële yéen laa ko fas yéenee bokkal. ijaal rujoo yi ilaa xawmi saadatana wal takfina yawma jam'il xalqi niiraana kon ijaal rujoo yi yàlla defal sama dellu si gi ba muy dem di tukki sababu xaybatiya an allaha araada an anaala minhu jaa sababu xëybati yaay sëriñ bi nee na li sabab sama fàddu gi li sabab sama tukki bi mooy sama boroom araada dafa namm ma am ay tiyaaba ma am daraja yu yëkkatiku dafa maa nam ma takkal ay garaat yëmut ci loolu waaye mu ne wa an akuna shaafi'an li xawmi ma doon koo xam ne damay ramm sama xeet kon ij ar rujoo yi ilaa xawmi gis nga ñaari xawmu yi wa an akuna shaafi'an li xawmi fee mu ne ij ar rujuu'i ilaa xawmi waaw dafa namm ci tukki bi ma ame ci garaat yu kawe ci àdduna dafa namm ëllëg yowmal xiyaam ma doon kuy ramm sama xeet moo tax nag ma war a doon kuy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa an akuna xaadiman fi daw mi loolooy dem gi moom la ñuy màggal waaye bis bu doy waar la woon tey la neex ndax borom daa yëg ne tey la dem gee waral fay gi waaw tukki bee waral fay gi jëf jee waral fay gi waaye keroog ba muy dem taxaw ak Cheikh Moustapha al Karim ak Cheikh Mouhamadul Fadal di leen dénk borom daaru wane ginnaaw dem fekk na ñi masoon a dem ñëpp kenn ñibbisiwut fekk na tubaab bi ku mas a léewtoog moom ñibbisiwoo tubaab bi jël ko mu won ginnaaw ay mbokkam ku ne xam na ne loolu njàqare la loolu tiitlu na bis bi bu ñu koy fàttaliku ba ñëw ci aspect boobu danañ yëg ne lu sérieux la waaw boroom ki ko woote jaar na jaaruwaay yoo xam ne jaaruwaayu yéeme la sëriñ bi nag loolu mu doon ñaan boroomam subhaanahu wa taala loolu la ko borom bi defal mu nekk aw yiw mu ne sant leen ma yàlla sant le yàlla googu nag mooy jaamule leen ma yàlla nañ ko delloo njukkal ndax borom bi daa wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko idaa jaa nasrullahi wal fatu wa raayta annaasa yadxuluuna fi diinillaahi afwaajan lam ko ca tegal mooy fa sabbih bi hamdi rabbika wastaxfirhu suñ borom mooy koo xam ne yéeg bi lu mu gën a kawe mu lay gën a wax jàppandul moo tax loo gën a jege yàlla di ko gën a jaamu war koo gën a jaamu lu xéewal yi gën a bari nga war a gën a sax ci li la mayoon xéewal yi ba noppi di ko delloo njukkal moo tax sëriñ bi woote ne nañ ko ci sant le borom bi subhaanahu wa taala daal ne nag joxe ndigal waaw ca gàtt ba nekkoon ci kër ga diw bëy mu yóbbu ko ca marché ba yóbbulu ko ñu soppi ko def ko am xar mu lewetal ko wax ne nañ ko ci santle borom bi subhaanahu wa taala bu bis bi dellu seetee li tàmbulee ci ginaar ba ci gëléem ma ne loolu kiimaan gu rëy da cee am ndax màggal gi fukki fan la ak juróom-ñett léegi ñi ngi koy tàmbali ci benn fanu safar gis ngeen Cheikh Mouhamadul Muntaqa ñi ngi ko ciy ndokkeel bu baax alxalifa yàgg a toppe lool woyof lool baax lool am xam-xam lool laa biir lool ba noppi di sagub yoon wi waaw Cheikh Mouhamadul Muntaxa ñi bokk ak moom génération muy ñun siggil nañu siggi boo xam ne bu ñu nettalee génération yi ñu jiitu woon ba agsi ci moom ñu mën a siggi ñun tam ndax danga naan Cheikh Moustapha al Karim moo yóbbu sëñ Touba moo tabax jumaa ji sëñ Fàllu moo àggale jumaa ji jiite ko nangami at sëriñ Abdul Ahad moo miire armeel yi moo indi autoroute bi sëriñ Saaliwu nangam nga ñëw ci sëriñ Abdul Xaadar mën naa koy lim di ko lim nga ñëw ci sëñ Alaaji Baara ñëw ci sëñ Sidi Muxtaar waaye nga ñëw ci sëñ Muntaxa yu baree bari nga mën koo joxoñ bokk na ci loola nga joxoñ université bii nga xam ne moom la taxawal di daaray xam-xam kenn defalul sëñ Tuubaa lu ko gënal taxawalal ko xam-xam ndax daf ko mës a bëgg di ci soññee daan wax ne waman nahaakumu an taallumi fa nahyuhu ila dalaali yantami waaw danaa ci ñëw ci diggante sëñ Tuubaa ak xam-xam ndax tey damay introduire moo tax mu jaxasoo waaye lu ne danañ ko jéem a beral bànqaasu boppam waxtaan ci loolu màggal googu mu wax ne nañ ko ci santle borom bi subhaanahu wa taala lewetal gàtt boobu mu lewetaloon ma ne léegi bu weeru safar feeñee ci bis bi la ñuy tàmbale di waajal ba màggal ga li ko tàmbalee ci ganaar gi mu wax ba ci gëléem
boo ko xoolee da lay jox fukk ak juróom-ñett menn mbokk ma ko wax barki démb ne ma fukk ak juróom-ñett lay tollool ma ne ko yow noo ko wàññee mu ne ma ñaari tànki ginaar yi ñeenti tànki bëy ñeenti tànki xar ñeenti tànki nag ñeenti tànki gëléem boo ko boolee mu jox la 18 te sëñ bi daa wax ne li ko tàmbalee ci ganaar ba ci gëléem boo demee Touba da nga gis ay ganaar yu ñu lewetal da nga gis gëléem yu ñu lewetal kon yooyu yëpp suñ borom dajale na ko fa moom ba mu koy wax ku man ku néew doole ba sa doole tolloo ginaar def ko ci bis bi sant le ma yàlla ku am doole ba mën a rey gëléem def ko ci bis bi ngir sant le ma yàlla léegi ginaar ak gëléem ak yi ci diggante bi te ma lim leen yooyu yëpp benn wuute wu ci li nga xam ne mooy màggal gi ba ci pitax ak ya nga xam ne ñoom la ñu àndal kon nag ñu waajal ko waajale ko sant le sëriñ bi boroomam subhanahu wa taala waaye waajale ko itam sax ci am njàngaleem te di ci góorgóorlu yàlla nañ ci yàlla yóbboog jàmm danañ dellu si waat yeneen i waxtaan yoo xam ne dañ ci ànd ak yéen ci ay thèmes yu wuute yépp ñeel li nga xam ne mooy waajalu màggal gi 18 safar insha allahu taala ila Touba ak La Différence TV ñoo ngi leen di jaajëfal di leen bégee asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ô 18 safar, brille, éclaire le monde par ta lumière sublime. Purifie les âmes par ta clémence démesurée. Sauve-nous par ta miséricorde généreuse. Vivifie nos cœurs de tes khasaïd envoûtantes. Oui, 18 safar.